jëm Ndakaaru nan la nar a taxawee ñetti fan nee na booba fital yi ñuy wooyee Mas 36 nga xam te bal baa ngi daw 820 mètres par seconde ñu jël genn fital wékk ci mbaggam ndajoor Sëriñ Tuubaa soldat taxaw téye ko mu diis lool ñu jël genn fital wékk ci mbaggam càmmoñ soldat taxaw téye ko mu diis lool ñu jël genn fital teg ko ci dënnub Sëriñ Tuubaa soldat taxaw téye ko ñu teg genn fital ci ginnaaw yi soldat taxaw téye ko ñeenti fital yi Mas 36 séq Sëriñ Tuubaa mu taxaw lamiñ baa ngi ci alxuraanul karim moom Sëriñ Tuubaa dënn baa ngi ci alxuraanul karim waaye lox yaa ngi sabal Seydina Muhammad saxaar gaa ngi daw maam Cheikh a ngi daw topp saxaar gii daw maam Cheikh daw topp ji ba mujj gi yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu Regardez Labyrinth TV. Sëriñ Tuubaa ne boo demee ba nga xam ne nag tukkuraat ñëw na nga toll ci xar-xar la yàlla yónni malaaka mi ni ko indil ma ruug diw doomi diw ak diw nee na mu ñëw bu fekkoon sa cëri ñeent la malaaka mi rey ñett yi mu des benn Sëriñ Tuubaa ne boobu des nag fa la liggéey ba nekk fa ngeen ma yaakaare ñu ne ko fan mu ni boo demee ba sa dënn fi des nga faatu ñu ne amu ni dënn bi dana tàkk mel ni ay xali sa waraa fa ne Sëriñ Tuubaa ne bu nu jëloon géej yëpp suukar ko def ci lem jox la nga naan ko doom man ni ndax dënn buy tàkk Borom Tuubaa ne nga nekk ci mar wow surtout ñi wow koŋ Iblis ñëw fa nag moom mi nga xam ne dugul kenn dem àjjana yor borom ndax ba sedd guy am galaas soppali ko sa yaay jëla juróon ne la ana may kan ndax xam nga ma nga ne ko waaw yaay sama yaay mun la ana loo bëgg fii nga ne ko may ma ndox mu sedd sama dënn baa ngi tàkk mun la weddil Seydina Muhammad mu may la ndox mu sedd bi ma yor nga naan maa la jur weddil rasulullahi nga ni gëm naa yahud yi ma may la ndox nga naan Sëriñ Tuubaa ne soo weddee yàlla Iblis dem ndax dal doon nax nga dee ci kéefër dem sawara ndax njol mag ku ko wet dem sawara Sëriñ Tuubaa ne foofii mucc gi kenn fa nekk ñu ne kan mu ne kenn képp am xere ñuk nga ne foofii bëgg a faatu Iblis bëgg laa nax wedd la njol màkka kenn la fa yàlla may kattul yëg si mooy man Ahmadu mii dama soxna jar bu sëg man Sëriñ Mbàkke Sëriñ Tuubaa ne soo fa ñëwee nga ne ma jàkk xool Iblis daw ndax damaa ñëwewut bu mu seen ndaw Sëriñ Tuubaa ne sama xalima su ma ko dawalee sama këyit Iblis daw sama kaddu bu jibee mu daw ita xaraftu aw katabtu aw wala Iblis a fawran naxaman taxawala nee na bu ne meng daw ma jàkkaarloog yow soo ma nee jàkk sama yël may dugg ci yow nga faatu ci jërëjëf Seyxul Xadiim mën a dem àjjana boo liggéey Sëriñ Tuubaa ne nga génn àddina ñu takk tànk yi takk loxo yi tëree ci kuusu bàmmeel bëggal dugal ci biir bàmmeel ne xaar leen tut ma wax ak moom ñu teg am néew ci kaw kuus Sëriñ Tuubaa ne néew buy dem ci bàmmeel xam ngeen ni balañ ko dugal teg ko ci kaw kuus bi ñu ne ko ana lu ko waral mu ne bàmmeel day waxtaan ak néew bi bàmmeel la ngi naan yow néew bi yaa ngi ñëw ci man bàmmeel këru kenn ñaar da ko bokk yow néew yaa ngi ñëw ci man bàmmeel kër dëgg fen amu fi yow néew yaa ngi ñëw ci man bàmmeel kër goo xamante ni kër gu bari jiit laa ki jaan yow néew bi yaa ñëw ci man bàmmeel kër gu tàggatamul ndox moo naan yow néew bi fàtte wala ngay tey sama kaw ngay mujj yaa ngi ñëw ci man bàmmeel man la duusoo ba ngoon kenn du atte Sëriñ Tuubaa ne tombeeg ilimaan noppi li jël leen dugal ci biir nee na cas gi naan cas am néew ci kuus wi demee ko ci biir xabru bi li muy gàtt ci yéen Sëriñ Tuubaa ne am néew dana fa xaaj ñetti yoon ñu ne ko lu muy wax mu ne ewaay bu ma kenn dugal fii dama fee ragal Sëriñ Tuubaa ne bu fekkoon ngay taalibe murit boo xam ne yaa nga doon jëfe ndigal bàyyi tere keroog ngay xam da nga dégg ci bàmmeel ba ku lay tontu naan la ba ngay jébalu tey jii moo taxoon tey ma teral la ba nga rus ñu ni Sëriñ Tuubaa ko mu doon mu ni man ëpp naa ci bàmmeel du ma ñëw dinaa ko yebal sama doom ji mag ndax muy Sëriñ Fallu Mbàkke doomi soxna bu soog borom Tuubaa Seexul Xadiim ne soo duggee ca bàmmeel ba ñu teg la ci loxoy Sëriñ Fallu Mbàkke mu tëral la samp solom àjjana mu lay fekk ca xabru ba teraanga yee dox nga xam ne Sëriñ Fallu la ko jox waaye Xaadimu Rasuul ne bàyyi leen xel ni taalibe bu dugg ci bàmmeel te daawoo jëfe ndigal bàyyi wooy tere doo gis Sëriñ Fallu ana lu tax Sëriñ Tuubaa ne kuusu sowu ak kuusu penku di leen tëye am néew di ko naj ba meew ma nga njëkk naam sa ndey génn ca xabru ba Sëriñ Tuubaa ne ca xes nag mu lay nu su dóor bisub àjjuma ngeen di dekki malayka ma gëdd leen ñëpp dekki mel nii heure mel nii defet bu ñu dekkee yo yorub àjjuma Sëriñ Tuubaa ne tisbaar yi àjjuma la ñu peese jëf yi takkusaan ne àjjuma résultat yi génn timis si àjjuma kenn koy téye sa jëf bu ñuy julli géey àjjuma ñu jéggi siraat ku nekk ñibbi sa kër Xaadimu Rasuul ne gan kër la xamoo ko njéggi siraat lëndëm na ana kan mooy dimbali ba nu jéggi siraat Sëriñ Tuubaa ne diggante ñaari kuusi bàmmeel ka leen fay dimbali mooy Sëriñ Fallu Mbàkke waaye ana nan la ñuy jéggee siraat mu yomb ci murit yi ko kën ko dimbali mooy Cheikh Ibrahima Fall may si digg Kuma Fall Sëriñ Tuubaa nee na keroog ba maam Cheikh Rafal génnee àddina Sëriñ Ndaam Abdourahmane loo ko jullee ba mu tiimee Cheikh Rafal di ko jullee ngeen may nu déglu ngir yàlla ba mu tiimee Cheikh Rafal di ko jullee moom Sëriñ Ndaam jullee maam Cheikh Rafal ba noppi
daan yenn leen yóbbu sa kërug dëgg ga ñu yëkkati Cheikh Ibrahima Fall bëgg a dem maam Cheikh Fall def li ñuy wax tiisu ñu yëkkati jaat ji bañ ñu yëkkati Cheikh Ibrahima Fall jugut ñu ne sëñ Daam Ibrahima Fall jugul sëñ Daam ñëw sukk ñaari ba ci wóom yi jël loxoom bu tedd ba tekk ci bopp Cheikh Ibrahima Fall daan di yëkkati leen ma seet ñu yëkkati mel ni xobu garab ba ko yóbbu sëñ Daam jooy jooy metti ba ñu dem ba denc maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi ñu ñëw ni sëñ Daam lu tax Sëriñ Tuubaa génn àddina nga ànd ak sa sago ak ni nga bëggee yàlla ni nga xamee yàlla Sëriñ Tuubaa génn àddina nga ànd ak sago maam Cheikh Ibrahima Fall génn àddina nga tàggoo sago di jooy lu ko dem sëñ Abdourahmane Lo nii man ne xam ngeen li ma jooyloo mbir la ñu ne ko waaw mu ne Cheikh Ibrahima Fall damaa woon loo xam ne góor musuma ko woon moo tax ma jooy man Abdourahmane Lo ñu ne ko lu mu la woon mu ne bi ngeen koy yëkkati mu sii si jógut booba maa ngi seen Cheikh Ibrahima Fall mi ngi wax ak yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa bi tax mu doon liggéey maa ngi gis Cheikh Ibrahima Fall naan Sëriñ Tuubaa liggéey bi mën a liggéeyal ci àdduna day mbàkke bu ci malayka yi mënta daj ji siraat ba ma jéggi siraat man Ibrahima Fall bu ba doon ngay jéggi siraat man du ma jéggi siraat neel malayka yi nañ daj ji siraat doon ngay mën a jéggi siraat mu yomb ci ñoom baa man Ibrahima Fall ma taxaw fii du ma dem nee na ni ma sëri Ibrahima Fall nag malayka yi di dëj siraat ci ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ma jooy doom daal ni kon ku jéggi siraat ëllëg mu yomb ci yow birame ko daway maam Seyna bu Njaay ma sibi koo Fall Sëriñ Tuubaa nee na loolu jar na liggéey ba dee ngir ban Xaadimu Rasuul mi ngeen yaakaar sëñ bi nee na ëllëg nag bu saa borom tegee siraat ci kaw jaxanama ñu teg cee dekk ba jàkkaarloog yàlla nee na yàlla buri asamaan si aka jara bàyyi xel lan li suuf si téye wàcce jant bi te nee na jant bi xool leen nag ni mu tànge kenn ku nekk ci yéen digg bëccëg boo jógee fi jëm jumaa ja bala ngay yegg wit saw ñaq tànni ko ndax tàngooru méttee ku ñaq te jant bi ana noonu soree Seydina Muhammad nee na di suñ diggante ak jant bi soriwaay baa ngi toll nii boo jëloon daj wutal ni gëléem teg ko ca kaw jant ba wàcc ko muy daanu jëm suuf si dara téyewu ko juróom-ñaar fukki at lay daw soog a daanu kon jant bi sori na te ñu ko muuri juróom-ñaar fukki junni mu bi weñ Sëriñ Tuubaa ni ëllëg nag yàlla dina ko wàcc ba mu tolloog jaam ñi xasat mu muri mbubb yëpp nga ni jàkk nit seen jur ga muy bax Sëriñ Tuubaa ne di nga fa seen nit koo xam ni day lab ci aw ñaqam Sëriñ Tuubaa ne di nga fa gis jigéen joo xam ni ba muy génn àddina dafa ëmb soog a faatu keroog lay tiit ba doom ja xot ci kon ba génn te ñërut Sëriñ Tuubaa ne nga gis fa koo xam ni liggéeyam yëpp ci àdduna ba doon rambaaje jullit yi fexe ba ñaar ñu juboo noonoo keroog lay dekk yu jël làmmeñ wa yeew ci bu mu sawara ba la kii ne topp ko yar Sëriñ Tuubaa ne keroog ngay gis koo xam ni seqi daal tànk bu mos a seqi dox lu ñaaw a tax mbaa laa bi réerul jullit yi ma ngay dox rekk di jaxase nit ñi saa bu doxee ba dugg ci kër bu génnee am ñu xóoloo mbaa ñu noonoo sëriñ bi ne keroog buy dekki du dekki waaye tànk du dekki waaye loxo day béy mu ci kaw ay xale wuti tabaaraka wa taala borom Tuubaa ne ak a bàyyi jara bàyyi xel gis la boo xam ne des na fay jëf yi nee na bu naaj wi tàngee yur yi xet kenn amatul foo jëm kenn ku nekkal sa bopp ku nekk naan nafsi nafsi yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima ñu ni sëñ Tuubaa ana keroog lay fexe mu ne xanaa yeey ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di sayyidina Muhammad daa di gëdd malayka yi ni yeey dem rasulullahi naaj wi tàng na malaaka mu ni yeey demal yeey Mustafa nga ñimiwu maa dem ñu ni malayka mi yor taw bi demal nga yeey njol Makka mu ne ñimiwu maa dem ndax mas naa koo tooyal cim ndox te moo gën nit ñi ñu ni malaaka mi yor ruu yi demal yeey rasulullahi naaj wi tàng na mu ni ñimiwu maa dem ndax maa jëloon ruux sayyidina Muhammad gu sell googu ñu ni malayka mi nga xam ni yaa yor ngelaw li demal woo Mustafa mu ni mas na maa foddi mbaaram ci ngelaw ñimiwu maa yeey njol Makka ñu ne kon nag Jibril jógal yaa jiite malaaka yi moo tax njiit sonn bu lànk daal rek ñu woo njiit ñu Jibril yaa jiite malaaka yi jógal dem si naa Jibril jóg jël laa fi or yi mu yor ni cëpp ma ditu mën na war a yee Seydina Muhammad njol Makka mel ne ku nelaw suba yeewu tisbaar daal di jóg ni ko yaa Jibril ana lu xew bu ne ko tey la yëmal juwaatil akbar nit ñëpp ngi lay xaar yaa Rasulullah bu ñëwul kenn du wax yàlla du wax ak bindee fi jant bi tàngam nit ñi sonn nañu tiit nañu ña ngay jooy metti yow la ñëpp yi nag yow la yàlla bind gënal la ci gaañee njol Makka nag fekk ne na Sëriñ Tuubaa ne na fekk alburax di baj yi sawar lool Jibril gëdd alburax ñu ko taxawal kii bëgg a wax ci kaw mooy ki tax ñu bind jàmm ñi mooy xeeru xalqi di Seydina Muhammad alburax ni tegg taxaw njol Makka ñëw Sëriñ Tuubaa ne mantab lay sol boo xam ne day wert nga day neex moom lay sol moom Seydina Muhammad yéeg ci kaw alburax daal di gëdd la gudd tabaaraka wa taala Sëriñ Tuubaa ne njol Makka bu ne cëpp jàkkaarloo yàlla li muy njëkk a def mooy sànnim kabar ni yàlla allahu akbar suñu borom ni ko yaa rasulillahi loo bind yaa gën waaye tey kenn du ma jaam wàccal say loxo te nga dem toog tey damay fay gaañi kenn du ma jaamu tey fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara fa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara kenn du ma jaamu damay fay gaañi dem la toog yaa rasulillah njol Makka dem la toog parce que bis dañ ko waxtaan nag bis
ba ci Sëriñ Fallu Mbàkke ñu ne ko Mbàkke ndegam Seydina Muhammad la yàlla delloo kàbbaram moo nekk rek mu ñuy def Sëriñ Fallu ni njool Màkka nag dañ koo bindul ci kàbbar ab yonante la am na ëllëg koo xam ne su kàbbaree yàlla nangu kàbbaram moom muy ñu ne ko kan la Sëriñ Fallu ni koo xam mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji ñu woy Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke di ilimaani àdduna ak àjjana bu ëllëgee lu mu kàbbar yàlla dana ko nangu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni kan njool Màkka bu dolee toog Babacar taxaw ak Omar ak Ousmane ak Aliyu ñëpp set Seydina Muhammad yàlla bàkku junni at liman li mulkal yow ma ana koy boor tey ñëpp ne ko lillaahi wahidul xaar suñu borom soog ne gees nañ njool Màkka ne ko ndegam ñëpp danay xeram xam na ne yàlla rek yàlla man rek maa fi nekk lu yëngu maa ko yëngal yow nag lu ma bind yaa tax jógal wax ak man lool laaj tey ma jox la njool Màkka ne ñoo kenn ko yërëmal sama xeet wi dama bëgg ñëpp texe te loo ma sa bind maa gën waaye maa daan liggéey bu demut mu ne ko koo àndaloon ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa nekk rek lañ ma yeeyi ma bàyyi ko Touba gi njëriñ ànd ak man ma murit yi jàng gis boobu mooy boobu xaddimaat ma lay kiy jàng bu faateel bi ma jàkkaarloog yàlla nee na foofee la ma njool Màkka bala ngaa bàkku xaadim xaaral ma bàkkul la nee na mu ne ko déedéet yaay sama sang ci àdduna yaay sama sang fii ci jàkkaarloog yàlla bul fàtte ni ba ñëpp kalima yi damee daayi tuuru kii sottiku kenn ñi ma wala woy man dama soxna Jaara bu suji man rek maa la noon jàkk ñi la samsu sumoo si rasu nu oosi xëru ani si lew li yaay man rek maa la waxoon ni la jannaatu haadi waaye niiraanu haadi fal watulu ba dil xuqalaayi njool Màkka ne ko ana loo bëgg tey ndegam maay rasulullah yaay xaadimu rasulillahi loo yitte woo mu ne ko xaaral sama ñeenti jàmbaar ñëw ndax yaa nga sa ñeenti jàmbaar muy Babacar Omar Ousmane ak Aliyun ñu ni Sëriñ Tuubaa yow nag mu ne man sama kanam Cheikh Rafal sama ginnaaw Sëriñ Fallu sama ndeyjoor Sëriñ Rafal damal Daaru Muti sama loxol càmmoñ boo laa mi daal ci Cheikh Saliou Mbàkke borom cant ngërëm Sëriñ Tuubaa ne ñoon doonañ ma sëkk jàmbaar ak ëllëg xaadim ne njool Màkka ne ko mayet yow laay bàkkoo yàlla ne ko bala ngaa koo bàkkoo xaaral ma bàkkoo ko bahabi allahu kiramal xura wa yi baqa yi nabiye sara Sëriñ Tuubaa ne ku dul man doo wax lu safru yàlla rasulillahi keroog xaadim ne ka jara bàyyi xel jariña ma ngeen may liggéeyal ba xëy dee ndax bis la boo xam ni bisub tiitaange la bisub njaqare la bisub métier la waaye ka fa man dara dafa wax lu saf yàlla mooy ngeen gi mbindéef gannaaw Seydina Muhammad kenn du wax lu saf yàlla ku dul man xaadimu rasul kon mucc gaa ngi ci man loolu foo koy xamee xoolal fi rek ci saayir fa lislaam tëjoo fi biroom Ndar ba ñu woo nasaraan yi ñu ñëw dem gànnaar jàpp ñeent fukk ak ñaar ca gànnaar ñëw Sénégal jàpp ñeent fukk ak ñaar yëpp Ndar kenn ku nekk weddi fa yàlla weddi Seydina Muhammad weddi alxuraanu karim tey la jamono neex kaala yi bari waaye am na jamono benn kaala am ci Afrique muy kaala ak borom Touba ba julli jar bakkan genn kàbbara am ba julli jar dee genn kàbbara am l'islam ñu koy jaay bakkan benn kàbbara am tubaab bi tëj jàkka yi tëj jumaa yi moom nasaraan bi di dama jël jumaa yëpp soppi leen ay baar ñu fa jaay sàngara benn kàbbara am muy Sayxul Xaddim doomi soxna Jaara Buso tey lañ koy def moroom waaye boo ne tiri sàngam ñu ni bàyyi diw mën na ko ngay dëkk sàngam ñu ni bàyyi diw dem dafa boo ne yoonu géej gi Sëñ Bamba takk tubay góor ñu waddu ji kon xam nañu borom Tuubaa rek kay góor keneen ku dul moom buñ la koy jiiñ xam ngay nax nañ la kon masla bi mën naa ñàkk Sëñ Bamba njëlli jaxaay amu fi daan na góor ñi borom Tuubaa nee na bàyyi leen xel ci man mii maay Ndar mi ñëpp soxla man la lislaam yi téel maa kuy téel borom Tuubaa ne biroom Ndar keroog ba mu fay dem ànd ak maam Thierno ànd ak Cheikh Ibrahima Fall yéeg tund jeewal iblis mi daan ñëpp jàkkaarloo fak Sëñ Bamba ca jeewal bëgg a tromper Sëriñ Tuubaa tax mu soppali ko ab Baay Fall ndeysaan sëqal njañ la moom iblis sol am laaya tekk ndigg li yor kuur sukk ci kanamu Sëriñ Tuubaa ñu ko asalaamaaleykum Sëriñ Tuubaa xàmmee ko ne waroon ko gënnaaw man Sëñ Xaadim Mbàkke musalmal julli iblis waraat Sëriñ Tuubaa ñu ko asalaamaaleykum sëñ bi faaliwu ko mu yetti yoon Sëriñ Tuubaa iblis ni ko wax nag maa xàmmewul moo tax faaliwu fa yoomam nuyoo Sëriñ Tuubaa ni ko xam la moo tax fayu ma la nuyoo mu ne ko maay kan ndegam xam nga ma Sëriñ Tuubaa ni ko ba yàlla bindee aadama ni si jóg leen ci ban bi yaay ka gàntu woon yàlla mun na la xam nga ne xam naa la mu ni bërit taxaw ne ko kenn mun lee na suñu borom wàcc aaya inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun am na sama dëgg jaam ñoo xam doo man dara ci ñoom Sëriñ Tuubaa ne cas alif ga yàlla wax ne ayasminallahu inda jeewali iblisa isna day tofa bi yaawali mu ni bërit ne ko daan nga ma jeewal maa ngi dem Ndar néeg la fa sëñ mu ne ko Ndar laa lay daane la jël bu rëy jël noonu rag moom Sëriñ Tuubaa tëgg ci nafaa di xëy laaw fi Ndar yi ñu dem Ndar Sëñ Bamba tegtal iblis mu ni bërit ne ko maa ngi dem Ndakaaru xaar la Sëriñ Tuubaa jël sàddaka ne ko nafaali xëy laaw fi Ndakaaru ku la sal jëlal makaar u ñu dem Ndakaaru xaar dem daan iblis mu ne ko maa ngi lay xaar ci géej gi Sëriñ Tuubaa ne ko ndox laa gën a man jël ay nga tëgg ci àlla mu ne rahmaanu fi safina bi ana li xadim si Madina jëm ci géej gi xadim daan iblis mu ne ko maa ngi lay xaar Guinée mu ne ko fa ngay daanoo jël baaga ni balaa ini raxdalaa Conakry ñu dem Guinée Sëñ Bamba daan fa iblis mu ne ko maa ngi lay
ngay xaar gabang mu ne ko sëb jëlle fa la ne ñu dem yéeg montagne sent léegi ñu ngi koy wooyu montagne wàllu yi ngi Xaadimu Rasuul fa la ko duri xaram dënn mu daanoo njaaxaanaay si mu jaar ca koll ba jàll ne ko deq leen ne xataltu fil bahri la wax seytaane kap boo xere wala aw taana moo tax taaw ba màgg ñëw si bëgg a jaaxal gaa yi Sëñ Fallu Mbàkke dàq ko si tisbaar yi ajjum nu xam ne ànd ak Sëñ Bambaay Njaag Xaadimu Rasuul nee na foofu ma jaar ak moom daa am bis Sëriñ Fallu Mbàkke di ko nettali fii ay Sëñ Fallu naa ko ba tuuti ba sooy waxtu bëgg a jeex am na lu tax ma dugg ci kenn tax a jóg ndax lu ji njàgg te mooy njàgg lislaam daa am fu mu toll te murit yi war koo xam bu ngeen di seetaan télévision yi di jàng journaux yi mbaa ngeen di ay tukkikat da ngeen xam ni pexe dektel yoonu murit ci la arab yi nekk ci la tubaab yi nekk dañ cee amul pexe ngir bëgg leen a jaar ci aw njàng ba daaneel leen gëmloo leen leneen am doom mu juddoo hôpital màggeti na ma yaroo école ba fu muy xamee diineem pexe maa ngoog Sëriñ Tuubaa lànk doomam ji taxaw temm di Seex Moodu Mustafaa Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa ji caatum Sëñ Bamba bi di dugg ci réew yi dem di ñëw tubaab yi jébbalu taxamuñu leen jébbalu loolu noonu nekk borom tubaab yi dox taxamuñu Xaadimu Rasuul nii ba lislaam poñewoo ca Ndar Sëriñ Tuubaa yegg fa ànd ak Cheikh Rafal ak maam Cerno Rafal ndaamal Daaru Muti moo tax dama ne fit yoonu murit ñett yi ko fondement nañu ko bàyyi xel muy fit ak jam ak ngor maam Cerno Rafal ba muy dem ci biram Ndar fit ak jam ak ngor la Cerno yóbbu leetar ba bàyyi ko ci borom Tuubaa kene bokk Sëriñ Tuubaa ne Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay naka mën ngaa dem Ndar kaay ma yónni la jël ba taay xelam ñett si ko jox ko maam Cerno da ko ne soo demee ca borom Ndar boobee kanoy jay ni moo am Ndar ana nooy def ak moom maam Cerno ne ko Mbàkke su ma demee ba jàkkaarloog moom loo ma wax danaa ko wax loo ma ko jox danaa ko jox du ma ko fóot mu ko yóbbu naal du ma ko yokk du ma ko wàññi insha allah ba muy bëgg a dem Sëriñ Tuubaa ne ko ni Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko ka ma la yónni daj la yow nen nga boo dajee ci kawam gaañu ba dalee sa kaw nga gaañu Cerno kaay ma joxoon sama jëm man Xaadim tey la sa jëm ba nga dem Ndar ba ñëw daal di mbokk maam Cerno Faati sumi ko ci kawam ni ko yalax maam Cerno yi bëgg daanu mu ne ko biréy mu ni Mbàkke mu ne ko jox naa la sama jëm man Xaadim ba nga dem Ndar ba ñëw Cerno koo dal ci kawam mu daanu ko sa kaw daanu ko soobee yàlla Cerno mu ne Mbàkke mu ne ko gàcc naa la doole juróom-ñaar fukki junniy malaayika maam Cerno ni bërit maam Musaa Ka ni giñ naa ni jëmmi nit di koy malaaka Cerno Faati mu wut naag Musaa Ka jalaal ji ak jamaal ji wala jëmam ji muy sàmmandaay malaaka ak jamam ji maam Cerno ci Bàqara jëm si naa si wuti Ndar mu am nag jam ak fit ak ngor ba yegg Ndar moo tax keroog ba Sëñ Bambay dem ba mu ne saraax Ndar moom ànd ak maam Cerno ak Seex Ibra wuti bureau ba si naa juri ni ko yàlla nee na bul dem mukk ci bureau ba nëga ni mu ne ko fu may jëm mu ne ko demal ko Amet Xulay Seen fanaan fu ba suba Sëriñ Tuubaa dem ko Amet Xulay Seen fanaan fa bët set gouverneur bi ak fa Sëriñ Tuubaa booba Ndar gépp a ngi toog di xaar doomi Soxna Jaara Buso kenn ku nekk ni bureau bi su fi kii dugg si nañ ko kar ne ko maslaak tubaab bi Sëriñ Tuubaa ne bi mu toogee bay génn ci Amet Xulay Seen ci ndigalal yàlla génn di dem ca bureau ba Jibril ñëw ne ko yàlla nee na daa am nooy doxe mu ne ko nan mu ne ko diggante fii ak bureau bee dafa am ñu fa nekk ci bureau ba ñoo xam dañ faa faat juróom-ñaar fukki rakka ak ñett yow yaa koy fay yow borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa ànd ak tubaab bi di dox xoolal ba jamono tubaab yi bëgg nu ko julli Sëriñ Tuubaa def ñaari rakka yi mu dox taxaw sànni bi kàbbar jaari jéego yu mu dox taxaw sànni bi kàbbar julli ñaari rakka sëlmal doxaat ñaari jéego taxaw sànni bi kàbbar julli ñaari rakka sëlmal doxaat ñaari jéego taxaw julli ñaari rakka sëlmal di ko def wuti bureau ba yegsi ci buntu bureau bi juróom-ñaar fukki rakka ak ñett yi gaañi faat sëñ bi fay ko ba mat ki la fayal nag bar boo xam ne ba nga koy leb yëgu ko boo ne sukor ni ko jaajëf kon Xaadima dekkal diine borom Tuubaa di bëgg a dugg ci biir am ku ko nuyu ni ko Mbàkke soxna Faatuma du maam yeewi ko na léegi te mi di jël ko xanaa góor la mu ne ko Basiru ko borom Tàmba ak mbég ba maa ngi liggéey li Moustapha te ñëw ku liggéey yàlla am mbég sa xel dina dal Sëriñ Tuubaa nee Cheikh Modou Basiru Mbàkke feeñu ko te amagul autour ni ko Mbàkke yëg naa ni boo duggee ci bureau bi soo génnee Ndakaaru nga jëm soo jógee Ndakaaru yaa ngi dugg ci géej gi yan ma ko Mbàkke ta nga toog Sëriñ Tuubaa ni ko Basiru du sa mbir sa mbir toog rek daru mi nan di mbégum mur ci ëllëg sama borom jox na ma gaal goo xam ne ëllëg koy taxee ca ngay dugg bopp yaa ci nekk Cheikh Modou Basiru Mbàkke ku loo soppul du dem àjjana bu ëllëgee maa ngi liggéey li Moustapha te ñëw daan nañ sarax nag ci bureau bi moom Sëriñ Tuubaa fekk tubaab bi teg ñetti fauteuil bind ci bii fauteuil maam Cerno ciy toog ñu ni bii Cheikh Rafaal ci toog bi ci diggi borom Tuubaa Sëriñ Bamba ne sarax ci biir xool fauteuil yi xam ne tubaab dañ koo fonk lool ñoom mag ñëpp a ngi toog di xool ba xam Sëriñ Tuubaa bi nu muy def Sëriñ Bamba wéq fa dem ci digg fauteuil bi jaaxaan ba yàlla am mu taxaw sànni bi kabar ba mu ne Allahu akbar bureau bi ni tàcc fet maam Cheikh Rafaal ni ndokk doom tabax ku ñëw di fett bu soobee yàlla Sëriñ Tuubaa julli fa ñaari rakka yàgg te yegg muy Baqara ak Ali Imran ku ñëwal Xaadimu Rasuul Baqara ak Ali Imran la julli sëlmal soo ko jàkkaw tubaab bi ne ana ki ma woo ci fere yi
fekk tubaab bi mer na gouverneur bi ñu wax Leclerc merlee nga Ndakaaru lu xewoon Ndar ñu ngi koy téléphoné merlee di ko wax Leclerc summi casque bi dóor ci kaw taabal ci gën bi Serigne Touba ni ko tooñ nga ma ñaari yoon Serigne Touba ni ko waxoo dëgg lu ma la def te waxoo dëgg kenn ko fa tubaab tul Xaadimu Rasuul lu ma la def mu ne ko dangaa ñëw fii di fi julli Serigne Touba ni ko moo la naqari mu ne ko waaw ñëpp toog xam ni njaag ñëw na Serigne Touba ne ko xoolal sa suuf fam ñu mag suufu si yàlla nga téye la nga moom bàyyi ma julli ci li yàlla moom tubaab bi ni ko lu may xaajoog yàlla óoma ko mu ne ko nag faxtiri naa kabar man xaari ndax suuf sëpp yàlla ko moom mu ne ko aha sëñ bi ne ko waaw mu ne ko beneen bi mooy lu tax nga ñëw fii nuyoo ma Serigne Touba ne ko nuyoo naa yow laa nuyuwul te yow jaraloo ma nuyu waaye nuyoo naa mu ne ko nuyoo woon ndax maa fi ne ak ñi di dégguma nga nuyoo Serigne Touba ne ko ñaari rakka laa fi julli benn rakka bi nuyoo naa ko yàlla bind jàll ñu bind la sant jaamu yàlla nga lànk ko sant ma ko ma nangu benn rakka moom laa ko nuyoo beneen rakka bi nuyoo naa ko Seydina Mohamed mi nga xam ne yàlla bind moo gën te mooy sama jëriñ sama njaatige ñii ña ma jaral nuyu yow jaraloo ma nuyu waxal li nga ma doyee fa yëkkatuma damay jaamu yàlla mu ne kon kaay fii nga si ne yàlla du buur xam ne yàlla du buur rek Serigne Touba tàng ba ñàkk ñuy toq ndax yàlla du buur ji mu dégg mu ne gees loo ngi ni maa waxu leen ko ñu ne ko wax nañ ko Mbàkke ndax maslaak tubaab bi sëñ bi yëngal bopp bi daal di gëdd taabal gi ne ko mu riifoog yow ba ropp koog yow forombate borom kàlla fa nga koy bay ana li ngay bind lu mu jël xalima jox sëñ bi sëñ bi ne ko jox ma xalima gu ma sa bind ma bind ci dëgg dootul bind mukk caaxaan bu soobee yàlla sëñ Tuubaa ne ko xare jàpp jaam xalima googu laa yibul tubaab bi yëg ci ko wàcc jox sëñ Tuubaa filim bu bees sëriñ bi ne Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko taabal ji daa am sobe jàppal ko maam Cheikh wéq taabal ji mu jaaxaan mu jël satal ak sëñ Tuubaa gi sotti ko ndox ba mu tooy di pënti ko tànk bi ne ko Mbàkke sell na daa yéene ci kalimatul laa ilaaha illa di bàggan ci biir kalimatul monsieur Fall maam ci réew fay tàmbalee bàq jëm si naa si bon toog gën taabal ji jël xalima gi di ko ci daaj yi daal ni jàkk tool bi sëñ Tuubaa ne di tax sama yaram daw juróom ndar ñëpp ngi tekk di ma déglu nga yow sax nag danaawul jël tiim sëriñ Tuubaa di ko upp ak laafi or yi naa ko Mbàkke foofu nga tiim xamu lay bëgg a bind waaye soo weddee yàlla l'islam fi lay yem Mbàkke ndax gànnaar Sénégal koy jaamu yàlla ne wuti ko dul yow soo fi dëggalee yàlla nag yàlla jox la ngor yi ko ànd ak yow dem àjjana ko la bañ nga yóbbu sa wara moo tax sëñ Tuubaa ne sama yaram daw na ñu ne ma diggante yëpp yaa fi nekk jant bi tiim koy jaamu yàlla ne wuti fi te li yàlla bind lépp li leen déglu sëñ bi jël xalima gi def ci laaj moom borom Tuubaa daal di tiim kayit yi daal ni raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina muhammad nabiyyan wa bi qur'anil karim dalilan wa bi kahbatillahi qudatan qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad sadaqa allahu al-azim daal di koy puus tubaab bi xool ko puusaat ni ko waxuma lii sëñ bi puusaat ni ko lii laa wax man ñu jàkkaarloo tiim taabal ci mag ñiy xool sëñ tubaab nee na tubaab bi mer wëngalu ñetti yoon daal di ñëw jël téye loxom ndeyjooram moom sëñ tubaab bi téye kaala sëñ Bamba rek bës kaala gi daal di gëdd sëriñ bi kaala gi weng bureau bi ànd ak kaala gi weng mu jubbanti ko rek bureau bi jubbanti ko ñu ne ko danse baa ngi ci kaala gi de bu kaala gi daanu bureau bi daanu ndax ñoo ànd ñu ne ko danse bi fépp la ne yaram fépp la ne bu laal yaram bi da ngay wax ak moom rek borom Tuubaa ne ma jàkkaarloo ak moom rek mu ne ko léegi dangaa mën a julli wala ma wax nga teg ci baat daal di ko dangaa gis say bokk tubaab ba ngay bak ne ko maa rey Lat Joor maa génneel buri dangaa gis say bokk maa xeex réew mi ci balak dóom sëriñ Tuubaa ne ko waxoo dëgg ndar gii nga moo yaa nga ne yaa ko moom moomoo ko ndax dangaa judd fekk fi ndar danga dellu yàgg ndar ne ku moom barab da ngay xam kañ la xew ak kañ lay xew yi dangaa judd fekk fi ndar danga dee ndar ne faxal li nga may doyee xam nga ni ki la bind dëkkee moom dëkk ba mu lay bind tàggu sa deeg sa baay te bu lay rey du ko tàggu mu ne ko waaw kon nag dangaa gis koo xam ne booyee dama ne mu ne ah jaala embarqué ndar yóbbu Dakar tëj ne kaso ñaari guddi génne kaso bu dugale ci géej gi daw ak yow junniy kilomètre foo xool mooy def ma làq la fa xam ne wane nga def ko borom Tuubaa ni ko waxoo dëgg de bind ko bala nga koo weet xam ne tubaab bind rek la gëm sëriñ Tuubaa bind ne tubaab bind ko ñu ne sëriñ Tuubaa looy wax sëriñ Tuubaa xoolal li mu wax mu bind ko Xaadim Rasuul fu mu yaakaar sëriñ Tuubaa ne tubaab bi naa fi bàyyi say bokk man Xaadim ànd ak yow say bokk dama nga ñëw ci biir géej gi juróom-ñetti at yi ak ñetti weer yoo xam dama la ni foo ma jëmee dama la ni mukk kañ lay ñibbisi dama la ni mukk damaa xiif dama ne damaa mar waxtu jot dinaa ko jul te bala ma jul dinaa jàpp loo ma sant ma lànk lu ma yàlla sant ma def ko ba soobee yàlla te it nag danaa dem ba ñibbisi li ngay lekk du ma ci lekk li ngay naan du ma ci naan du ma ko yóbbaale diiru juróom-ñetti at man ñetti weer man Xaadimu Rasuul looloo jaaxal tubaab bi damay làmbaat leen gaañi làmb leen yëf yi juróom-ñetti at yi manque ñetti weer du ma lekk du ma naan te du ma yóbbu ak yóbbal lan laa yor lii maan lislaam lisaan xalima ak daa kurs ak alxuraan Xaadim ne maan nag tubaab bi ñaa marqué Xaadim ndax dugal taxaar merle téléphoné Leclerc ñu ne ko demal te parc ba balaa numéro 4 ñëw booba saxaar nga daw ñetti fan dara Dakar dañ koy xam mat te muy daw su juree ab gaar da ngay xem mat saxaar gi teddi mu ne ko demal te parc ba booba parc bi denc gaynde yi maame sans collègue ko moom ñetti gaynde fa nekk ñaari ordinaire benn sibi ñu ne ko demal ca parc ba jël gaynde sibi ga fa dekk tëj ko ci néeg ñetti fay saxaar gi daw ba mu lekk ba mu naan su numéro 4 ñëwee nga boole ko gaynde gu xiif ñetti fan nan lay def ak Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa dugg saxaar gi teddi si Abdou Lahad Mbacké nee na
Sëriñ Tuubaa toogul daa dem bay toog tubaab yi téye mag gi yëkkati ko ne ko doo toog dañ laa jàpp prison da ngay taxaw prisonnier nga yow Sëriñ Tuubaa loolu ngeen yëg man yëg naa ne man prisonnier bi yàlla laa maanaam ku yàlla téye laa ma koy liggéeyal te duma tàyyi asiru mahal abradi ina ziro wa sannal hidaa ni hunaka asiru saxaar gi tedd maam Cheikh Rafal ni bërit téye ci banderu saxaar gi daw topp saxaar gi daw maam Cheikh Rafal yi daw topp fekk Mbàkke naa ko maa gëm sag dem Mbàkke maa gëm sag ñibbi si bu soobee yàlla ba lay si bëri maam maaram maa gëm sag dem Mbàkke maa gëm sag ñibbi si bu soobee yàlla jóge wax rek di daw ndeysaan saxaar gi daw maam Cheikh Rafal topp ci daw di wax loolu ñu dem rek ci parc ba jël gay nag denc di xaar Sëriñ Tuubaa ñetti fan Sëriñ Tuubaa nar koo taxaw taxawaay bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na xoolal Sëriñ Tuubaa ni mu taxawee ci ku tuuti jëm Ndar jëm Ndakaaru nan la nar a taxaw ñetti fan nee na booba fetal yi ñuy wooyee Mas 36 nga xam ne bal baa ngi daw 820 mètres par seconde ñu jël genn fetal wékk ci mbaggam ndajoor Sëriñ Tuubaa soldat taxaw téye ko mu diis lool ñu jël genn fetal wékk ci mbaggam càmmoñ bi soldat taxaw téye ko mu diis lool ñu jël genn fetal teg ko ci dënnub Sëriñ Tuubaa soldat taxaw téye ko ñu teg genn fetal tig ginnaaw yi soldat taxaw téye ko ñeenti fetal yi Mas 36 séq Sëriñ Tuubaa mu taxaw lamiñ baa ngi ci alxuraanul karim moom Sëriñ Tuubaa dënd baa ngi ci alxuraanul karim waaye lox yaa ngi sàbbal Seydina Muhammad saxaar gaa ngi daw maam Cheikh a ngi daw topp saxaar gi daw maam Cheikh daw topp ji ba mujj gi ba ñuy séen Tiwaawoon Sëriñ Tuubaa ne gees Cheikh Rafal ne gi Rafal mu ni Mbàkke mu ne ko li ngay wax baax na lool dëgg la it waaye machine bu saxaar gaa ngi wax ak man wax joo xam ni Rafal mu ni Mbàkke mu ne ko machine bi li mu am bañ gi ñu woyee Rasuul tax na mi may sàbbal ngir Seydina Muhammad su ko tubaab bi yëgoon dinañ fa mu yóbbu bii machine bu saxaar gaa ngi naan subhaanahu bamba baax bambay borom bi la waa subhaana man fil barri wal bahri ma ajar jiwaane kulan jamaa subhaana man li jaabi bi safina fi xam ne li sahibil madina subhaana man yurji fi nax rek la wasaa fi sa aar yi machine baa ngi koy wax ànd ak borom Tuubaa ba saxaar gi si Tiwaawoon mu taxaw ci gaar bi allah ji malik yëg ko ci baatin daal di ñokket ñil pare sax ba wiiroo ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ci biir saxaar gi Maodo Malick si ni jàkk Sëriñ Tuubaa ne ko Ahmadou sëñ bi ne ko Mbàkke mu ne ko yaa sonn Sëriñ Tuubaa ne ko Maodo Malick li ma tax a sonn mooy Seydina Muhammad li may dox lépp lislaam a ko waral allah ji malik ne ko Mbàkke balaa saxaar gee dem ndax mën nga maa dimbali mu ne ko ci lan mu ne ko man laa def ñetti laaj yoo xam ne sama tontu ma jébbalu Sëriñ Tuubaa ne ko yow lay déglu Alaaji may ne ko Mbàkke sa kaw mbind lay sukkandiku laaj la daal lu ma jaaxal loo xam ne maa ko jàng seexal yi may Xaadimu Rasuul te wóor na ma ne loo wax dëgg la ba léegi sa Alaaji Malik Sëriñ Tuubaa ne ko lu mu doon mu ne ko damaa gis sa mbind yow nga bind sa xali mag bopp ni la bëgg ku nekk xol bu la bëgg rek dem àjjana xol bu la bañ dem sa war a allah kulli alin Sëriñ Tuubaa ne ko yàllaa ko wax ma bind ko sama borom moo ma ko nekkale xol ma bëgg bu duggee ci bàmmeel ñu xar xol ba fekk te bëgg Sëriñ Tuubaa kenn du xool julleem ak wooram dañ koy tabbal àjjana suñu xaree xol ba fekk te bañ Xaadimu Rasuul ñu jéng ko jaanama yaquudul jaani man ahabba man lam yuhibbu naari kabba Alaaji may ni ko Mbàkke ndegam ku la bëgg dem àjjana ku la bañ dem sawara li may laaj foofu mooy ki la bañ te aji Màkka nu yàllay def ak moom te ajru makruur laysa lahum jazaa'un illal janna aj gu ñu nangu yàlla nga koy fay àjjana kon ki la bañ te aji Màkka nag